الله الرحمن الرحيم ألف لام بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Touba mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu fas yéene der ci liggéeyu Serigne Touba xaadalahu Allahu maxtaara lahu ci xalim ak Serigne Alxaaji Mbàkke ñu fas yéene andi tey nag téere bii mu tuddee waxtaanuk alxuraan andi ci téeméeri laaya ak fukk ak ñeent di ci fàttaliku di ci fàttali jullit yépp it ñu ngi ko fas yéene def bisub dibéer di juróom-ñeenti fan ci baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak yett mu dëppook fukki fan ak ñett ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn kon mi ngi doon 13 mars 2021 mu tàmbali ni bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wa sallallahu ta'ala wa sallama ala al-hadi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin ginnaaw loolu lii lu ma tànn la ci alxuraan muy téeméeri aaya ak fukk ak ñeent ma ciy leeral li ma sunu boroom xamal di ci fàttaliku saa boroom di ci fàttali saa boroom mboolem julli yi awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'in bismillahir rahmanir rahim ñëw ci bu njëkk bi aaya bu njëkk bi wa tuubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun sadaqallahu al-azim loolu mi ngi ci suuratu nuur bismillah xoolal saa boroom ni muy waxeek ñun di ñu laabiir ca baaxam ga te ñuy xamal li ñu war a def waxtu wu ne ba tey mu ñëw naa ñu tuub leen te mooy dellu leen ci man yéen ñépp ku ciy jullit xàjjalewut kenn ci loolu ngay xamee ni ñépp am bàkkaar bi mu waxee loolu ba noppi wax ñu njariñul tuub te mooy texe ci àdduna kon sunu boroom dara waru ko ci ñun waaye bu ko dara waroon ci ñun te mu wax ñu lii mel na ni wàcc na te ñu xam ni saa boroom moom it lépp moom lépp xam na itam lépp kon li muy digle ba wax ni mooy sabab ak texe loolee mat naa taqool te ku ko taqoo sa bopp nga ko defal defaloo ko dañu ñu jànge ci biir waxi sunu boroom ji ak teey ak bañ a dogu ci dara ku xam-xam ni saa boroom du wax lu mu xamul kon bu naa mën naa am ngeen texe loolu mi ngi ñuy jàngal ñun jaamam ñi ñuy bañ a dogu ci mbir ndax mel na ni daal bëggul lu mel noonu والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون